wax dëgg yàlla li ñu def nii kenn mënu ko wees waaw xëy bàyyi sa yitte ñëw toog ci benn barab di fa jàng alxuraan ak xasida di fa tudd yàlla di jàng ay lixlaas ba jàng ñaanalaa nañ sax waa armeel yi te mooy suuf si yi nga xam ne moo ne ci bool bi fa la jëm te bokkut ak li nu taxoon a jóg waaye man damay baaxoo fu ma mën a dem bu mënee cëpp bala maa def dara la may njëkk a lijjanti mooy waa armeel yi laa njëkk a lijjanti seen mbir ndax dañ ko yittewoo ba sax bu ñu leen rombee ci oto sax xam ne lii armeel la bu ñu leen xamee bu ñu leen xamul sax danañ leen ñaanal ndax xam ne yittewoo nañ ko te it baax na ci ñoom ndax ni ñuy joxe ab dund fii ci barsàq ni waa ci àdduna ni la waa barsàq soxlaa ñoom it ab dund loolu nag boo leen joxee ay lixlaas dañ koy daal séddoo ci seen biir rek kenn ku ci ne am loo yor boole kook ñaan yàlla say jege ñaar yi gën a ñaan kon nag li sëñ Alaaji wax sàng nga xam ne moom mooy liggéey bi moo tax nu ne ci seen kanam ginnaaw lislaam ndax lislaam moom ñëpp a ko bokk alxuraan ñëpp a ko bokk yonent bi alayhi salaam ñëpp a ko bokk ba ci ponk yi ñu doon lim sàng waaye nag bu dee wetu sëriñ bi nag moom dafa am nu muy jëflanteeg nit ba santoon ko ak njabootam ndax ku ne dégg na ci wax sëñ Fàllu bi ko sëñ bi woo Ceyeen moo ak sëñ Modou Moustapha te ñu bari wax nañ ne sax sëñ Masamba ak sëñ ma Roqee Busa moom mën naa am jataay ba da leen faa fekk waaye sëñ Fàllu ak sëñ Modou Moustapha la sëñ bi woolu woon bañ demee lam leen wax mooy li fi yàlla indi kat jox nu ko ku ci bëgg ni ma sante nga doxe noona ngir mën caa am moom mooy tax nga mën caa am waaye ma jur la wala may sa nijaay wala may sa mag du tax nga mën caa am kon sëñ bi xamut aw sant xamutu askan sëñ Tuubaa xamut sant xamut askan moom bëgg ak liggéeyal la xam nun ñii nga xam ne nun sax noonu la ñuy xoole sëriñ bi di jàpp ne ñun mbokkam lan wala am nañ ci moom benn sañ-sañ koo ci xam ne bëggoo sëñ Tuubaa ba mu gën a la sa bopp ndax bu dee nun a defal nañu loo xam ne mënuñu ko koo fay ndax boo nee ci barab ñi nga xam ne bu du toon ak mooma sax duñ xam saw tur duñ la gis duñ xam foo dëkk ñëpp buñ ñëwee xam la ngir moom buñ ñëwee dañ lay fonk nañ fonke seen bopp nañ fonke seenum njaboot nañ fonke seenub sëriñ ba ci mag ñi ma dendal sëñ Mut Jaañ mii nga xam ne Omar Jaañ nga xam ne daanaka sama wëllëre la sax ndax jataay bii nu bokk ak ñoom ñii nga xam ne it sëriñ Mara ak sëñ Daam ak ñoom ñi magi pir yi nga xam ne bu ma ñëwee fii day mel ne ku ci ne dangaa gis sa sëriñ wala nga gis ka nga gën a bëgg ak sëñ Aadama ak ñëpp rek kon loolu sëñ Tuubaa moo tax kon nag kooku defal nañu loo xam ne mënuñu koo fay liñ ko mën a faye mooy bañ a tas yaakaar yi ñi nuy gis te duñuy fonk ngir moom ñu bañ a tas seen yaakaar te mooy luñ bokk di ko defandoo ci lu baax nu am ca farlu doonte mën nañu cee man sax ndax ku ci ne ci ñoom ñii man mii di wax li nga fi jàng ci isib jànguma ko fi man wàññi alxuraan ji kaamil bu manqué ak toppatoo ko ak wax lim bi ñuy jàng ak xasida yi nga xam ne dama ko doon séddale loolu laa ci def waaye am na gaayee ma ci man ñoo ma ci man fuuf fii ne ci njàng mi waaye nag sama pas-pas mate na liñ jàng lépp ma toogal jàng ko benn barab ak xasida yi ma jàng ko lépp kon amel nañ leen ak cant bu baax a baax a baax a baax bu dee wàllu liggéey yi nga xam ne moom lañ yor jiite ko nit ñi dama leen koy fàttali fii nit ñi koor gi mi ngi jub sëñ Daama ngi nii toog mooy soññ fii ci Pire bàyyi ndongaa nga ne maa ko woo bii moo ko sëñ Mbay Gay ñu jóge ngay ñëw ndax wooguma leen ngir wax leen ko ren nag liggéey sëñ Moustapha Saliou boobu nga xam ne dama ko defal naa ko lu mat juróom benni at nga xam ne yàlla daa dogal mu dugg ci koor gi
ndax la 9 lay doon te bu boobaa juróom-benn fan ci koor gi wala juróom-ñaar lay doon ay ñam lay doon yoo xam ne bi sëñ Mor làqoo indiloon na ma ko gaawaan maanaam parce que juróom fukki booli yoo xam ne yenn yi ay ñami Tuubaa lay doon yenn yi ay ceebi jën liggéey booba nag daa caa bokk ndax samedi bu nekk am na ko aaya ba déwén man benn samedi laa ci am at mu ne mooy nekk la 9 kon ci liggéey sëñ Tuubaa yi la bokk ndax bi ma koy sant daf maa woo 1h du matin ma ànd ak Ousseynou Wade mu ne ma liggéey dangaa bokk ci ñi war a liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax ñu la koy sant waaye liggéey bi sax am na ñoo xam ne ñu ngi ne siiwee ñu jox leen ko loola nag boobaak léegi mat na juróom-benni at maa ngi koy doxal ba ren jii la 9 lay nekk insha allah ak weeru avril bi ñu jëm koor gi it ku ne xam na ne néew ju doole yi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw te bu ngoonee ñu war a am luñ jëfandikoo li ñuy laaj ñoom lañ koy dajaleel am na sax yoo xam ne du ma ci xaar nit ñi ndax boo leen ci xaaree mën naa yeex buñ ne suba la kumte rek li war a dem Daaru Salaam wala mu war a dem Touba wala gaawaan lépp dama koy génneendoo benn yoon joxe ko ba ci li jëm ci sëñ Muntaxa daaw lañ fa yóbbu woon buñ ne suba la koor insha allah wala ginnaaw suba danañ ko yóbbuwaat maa ngi ci soññ nit ñi la ca topp nag mooy ñëpp noo ko bokk màggal Daaru Salaam màggal ak Touba ñaanu gaawaan ak addiya sëñ Touba ji ni ko sëñ Alaaji waxee moom sama bakkan laa ci gar